tontu quelques questions ci YouTube bi te am na sax toog naa tuuti bind ay message pour bind ay message ay réponse ci commentaire rek yooyu noonu quoi mais mënu moon kii yëpp mais ay yu ma yoo xam ne kii naa ci rek am na ko ma doon laaj ndax dafa ma ne yow yaa ngi Espagne quoi xanaa nga doon dawal camion Sénégal ma ne ko non man dawalu moon camion Sénégal aw moon sax permis Sénégal doon naa dawal nag quoi sama permis mag bu nekk Japon dañoo xawoon tuuti permis laa yoroon doon ko dawalee Sénégal mais aw moon sax permis Sénégal musuma am permis Sénégal ba ma ñëwee fii laa commencé génne permis mais Sénégal dawal naa fa bu ndaw quoi mais musuma fa dawal camion musuma xalaat dañ naa dawal camion moom fii laa ko dawalee léegi ay yeneen question am na ku ma wax tamit ne vidéo yi dafa gàtt vidéo yi dafa gàtt parce que tamit ñëpp mënuñ ñoo vidéo voyage bi yëpp su ma ko bëggee def vidéo voyage bi yëpp dina ëpp sax 20 heures de temps ndax dina ëpp fop sax parce que man dinaa def benn voyage bu nekk dina nekk bu gàttee ba gàtt mooy voyage bi gàtt na ba gàtt dina nekk 10 jours wala 11 bu guddee ba gudd 15 jours la donc loolu 15 jours boo ko bëggee def benn vidéo day kii quoi day gudd am na tubaab fii dañuy def vidéo 10 heures de temps dañuy jël seen voyage def ay kii yu bari dugal ko quoi mais man moom je préfère pas quoi damaa bëgg di ko def vidéo yem nii rek am na ñoo xam ne sax dañ naa am dafa gudd mais noonu laa koy def vidéo 1 heure am na benn vidéo mu dugal yaakaar naa am rek 2 heures temps xaw ma 1 heure 50 minutes affaire demee noonu boo xam te ne dugal naa ko quoi am na ku ma laaj nooy def ba balaa nga am permis foo nga am papier si balaa nga am permis foo nga am papier pare soo ko mën a am permis quoi yooyu dafa naa ay vidéo yu bari yooyu ki woon naa mais damay tontu ay laaj yu ma gis ci kii bi rek ak koo xam te ni lan la laaj am na ku ma topp di ma laaj nee dafa am permis mi ngi Barcelone dafa bëgg liggéey ci impresa may liggéey ma ne ko impresa may liggéey am na Barcelone man bi ma nekk Almeria la nekk mais impresa bi moom mi ngi Guarraman mi ngi Almeria mi ngi Barcelona Alcaraz impresa bu mag la ba yeneen dëkk yi sax comme Romania Alguacil dëkk yooyu tamit sax impresa bi mi ngi fa xotaakat yoon parce que bii impresa bi ak Primo Frio ñooy impresa yi gën a mag bokk nañu impresa yi gën a mag ci Europe bi lu ñu yor ci ay camion nga xamul nu mu toll par exemple bari nañ quoi Primo Frio am mi ngi Espagne mi ngi Portugal tamit am na kii yu bari yoo xam te ne mi ngi fa quoi boo bëggee Barcelone boo defee fi mu nekk nii base xotaakat yoon Barcelona boo ko defee mu génne loxo ci map bi après yow nga dem foofu da ngaa bëgg a liggéey joxe sa curriculum ñu defal la test après jël la bu defee test nga approbar test bi après ñu jël jox la camion bu fekkee approbaroo test bi mooy fekkee jàlloo test bi du boole la kenn 6 mois wala ça dépend 6 mois 3 mois mi ngi dépendre yow sa capacité rek sa capacité nooy jëlee kii bi nooy comme ça ki lay jàngal lu mu gis quoi bu gisee ne yow mii war nga mën a jël camion
mën na la ne dama defaat test boo ko defee di nga jàll boo defee test bi jàll gaa jox la camion vraiment test bi expliqué woon naa ci benn vidéo nuñ koy defee ak affaire yooyu nuñ koy defee affaire yooyu voyage bi tamit vidéo moo quoi parce que dama am benn vidéo boo xam te ni dama ko war a monter pour dugal ko te bëgguma woon di dajale kii xam nga bii dama ko def pour tontu question yi xanaa mat vidéo li ci des rek parce que maa ngi dem Guadalajara pour décharger maa ngi waroon décharger mardi mais man dinaa egg avant quoi xaw ma ndax dina ma décharger wala déet mais mardi laa waroon décharger suba mais man suba tey jii rek dinaa àgg su ma eggee ma xool ndax suba jafe dina ma nangoo décharger bu ma décharger baax na bu ma décharger wu ma tëdd foofu ba mardi ñu décharger wu foofu tamit nekk na studio boo xam te ni am na fooy daw yi jee mën a entraîner mën ngaa sangu lépp mi nga fa quoi pour nga mën a entraîner yooyu loolu tamit am na ko ma ko laaj nooy ndax di nga dépôt di nga mën a entraîner yooyu loolu ça dépend ci yow mi rek ci yow rek yaay xool temps bi nga kii jël chaque jour nga jël benn 45 minutes wala benn 1 heure temps mais surtout il faut nga am tamit fooy sangoo quoi ndax mënoo entraîner ak sa ñàkk dem tëddaat lii mooy camion yi def animal yi ñii ñoom animal rek lañuy transporter quoi bii ba wala boog ay ñax lekk animal wala affaire demee noonu mais animal buy dund quoi moom la ñuy yóbbu spécial pour loolu spécial pour loolu lan laa bëggoon wax am na beneen question la parce que question yi mënu ma ko xooj téléphone bi saa yi may dawal mais mu ngi woon sama xel question yi am na ku ma la ñaar temps ngay def pour am liggéey permis bi boo ko amee tamit am na vidéo yu ma ko wax yu bari boo ko amee wax naa ko ba tey boo ko amee tey bu la neexee semaine bi topp semaine bii nga liggéey ci biir semaine bu la neexee bàyyi fii man su ma neexee bàyyi fii tey dem ci beneen impresa gannaaw suba liggéey dañoo manqué chauffeur daa manqué ci Europe bi foo dem nag France ak dëkk boo dem Hollande moom baax na mais tamit ñoom duñ la nekkul ni yow da ngay sa union européen bi la bokk quoi mën ngaa passeport dem déposer sa curriculum ak yooyu ñu woo la jël la quoi ñoom seen làkk dafa xaw a soof te nekkul ñëppay làkk anglais man dem naa fa làkk anglais parce que dama fay décharger quoi dama fay dem ay voyage mais nekkul ñëpp lay tontu nekkul ñëpp lay kii quoi Belgique tamit liggéey bi tamit mooy loolu boo amee fii permis Espagne fépp la baal pour camion bi ci Europe bi fépp ci Europe bi union européenne li bokk union européenne boo fa yóbboo permis espagnol di nga liggéey waaw man mii Allemagne fii kii woon nañ fa benn kii dama ko kii woon internet bi ma dugal fa après ñu woo ma quoi pour mu ñëw kii fa mais condition yiñ ma kii woon ak ba ma ko xoolee condition yi ma nekk nii ma ne man jarul may dem ba Allemagne li liggéey pour 200 wala 300 euros de plus yu may gagné te fii tooy bien maa ngi 200 300 euros de plus yu may gagné ba pare di nga ko fayat ci appartement bi nga dëkk donc maanaam ni ngay denc presque day nekk égal gisuma intérêt bi tax ma war a dem foofu di fa liggéey te li may gagné fa mën koo gagné fii te Espagne niveau de vie bi tamit nekkul loo xam dafa difficile niveau de vie bi baax na quoi fi mu nekk nii affaire xaw naa cher tuuti mais ba tey eggul fi comme France fu mu egg wala yeneen dëkk yi waaw mooy loolu lekk yi question damay fii ñaari frigo laa fi yor benn bi dama ko def muy contre benn bi muy seral
comme ça sama kër lañ laa koy defee indi ko quoi def ko ci ay bool yoo xam ne day tëju congelé ko yi congelé ma def ko fii yi sedd ma def ko fële jeex na après yóbbaale ay conservante mooy jaate ko moo ay lekk yoo xam te ni moo dañ ko defa pare kii ko tëj ko yoo xam te ni boo demee ba sa lekk jeex man nag rarement la may dal rarement mu sama dal mais loolu da nga koy yóbbaale pour au cas où chaque jour dama koy yóbbaale bu fekkee ni varié wul bu fekkee expiré wul su ma ñibbi dama ko yóbbu sama kër su ma ñëw dama koy ci benn mbuus la nekk su ma ñëw dama koy indaale chaque jour dama koy yor quoi pour heure boo xam te ni dara xew na wala boog I don't know lu ne mun na xew quoi tamit nga sa lekk jeex lekk ak ndox moom warul laa manqué moom tout le temps da nga ko war di yor lu doy lekk ak ndox léegi noonu lekk yooyu man nag dama koy yor lu dama ciy jënd da ko yor quoi xam ni bu ma demee sama lekk jeex moom laay gën a lekk parce que man su may génn sax du damay calculer mën naa def ci biti 15 jours mën na ko bañ a mat mais sax loolu laay calculer moo loolu calculer mën naa def ci biti 15 jours te comme man à part ndekki benn yoon laay lekk ci journée bi leneen li may lekk presque fruit bi wala ay salade ak yooyu laay lekk ak mais su ma lekkee beneen journée bi su ma ndekkee ba jeex na du ma kat parce que tamit liggéey yu booy toog nii di lekk rek da ngay gën a am yaram quoi da ngay gaaw am yaram sax da ngay gaaw am yaram loolu tax nag mooy loolu war xool tamit li ngay lekk nekkul lekk yëpp ngay lekk quoi lekk loo xam te ni salaat moom lu baax la muy jënd chaque jour di ko indaal di ko lekk tamit mooy loolu quoi wala daal mooy xam ni question yoo xam te ni mooy loolu gars yi laaj dañ ma ko lu bari Solsona Andorra te pare tamit voyage bi def naa ko lu bari yoon décharge bi daw jarul voyage bi jarul kemala quoi def naa ko lu bari yoon def naa yaakaar naa dugal naa ko mu ngi ci YouTube bi am na ku ma laaj nooy def ba xam fi nga jëm impresa société yi dañoo bari te wuute man société bi fépp fu ma jëm mu ngi ci tablette bi li ma war a def moom voyage bi ma war a def lépp mu ngi ci tablette bi dañ ma koy jox su may avant may génn sama kër dañ ma koy envoyé léegi bu ko defee man ma xool li ma war a def lépp mun na am changement comme ça mën ngaa génn dem jël frigo bi yéeg am changement ñoo la joxal frigo bi diw jël frigo boobu yóbbu ko fii mais taf dañ lay envoyé tarayaay bi dañ lay envoyé li nga war a defar dañ la koy envoyé ci tablette bi dindi ba ca nekkoon chaque jour léegi lépp li nga war a def mu ngi tablette bi nekkul loo xam te ne nii mooy loolu yow loo war a def dañ la koy envoyé tablette bi léegi am na société yoo xamante ni nii une société bu ma nekkoon foofu destination bi nga jëm mi ngi ci CMR bi mooy këyit bi marchandise bi nekk quoi fii marchandise bi yaa ngi ko chargé fii la jëm affaire yooyu matricule avion bi matricule frigo bi sa signature affaire yooyu loolu mooy CMR léegi destination bi fa lay nekk destination bi yow dóor ko ci GPS bi moo nekk nii wala sa téléphone nga koy dugal directement parce que man tom laa yor expliqué naa ko tamit ci benn vidéo am na ku may laaj nooy dugalee direction ci bu gaaw ndax moom nee na numéro yi lay dugal da koy jëlal temps pour mu dugal numéro yi loolu dafa yéex man sama téléphone laa ko dugalee directement comme ça damay dem ci Google Maps bi bés fi ma bëgg a dem fi ma bëgg avion bi dem fa mu gënal ma fréquence bi numéro référence bi
ma copier coller ko ci My Driver mooy application bi nga xam te ni mooy dem ak tom-tom bi ma copier ko coller ko dindi parenthèse parce que boo bàyyee parenthèse da lay yóbbu Amérique mais bu dee parenthèse da lay indi Europe quoi léegi mu yóbbu la léegi nga envoyé ko directement ci tom-tom bi doo ko laal nga envoyé ko directement ci tom-tom bi mu jël ko mu jël wan la yoon bi nga xool nag fi nga bëgg a jaar yow bu fekkee ni fi tom-tom bi kii arrangé na la lu ci ëpp nag moom yoon bu baax bu la kii chaque jour sax presque bu amee accident wala dara moom da la koy changé daanaka fii am na accident fii am na lii wala fee dem noonu wala boog am na yoon bu gën a gaaw soo ko bëggee jaar lii ba pare xaju camion bi xaj parce que moom du jaar fa camion bi xaju xanaa nga réer ci bërëb boo xam te ni mënul génn te loolu yow tamit yaay dem ak sa xel parce que doo def kaaso doo def mën nañ koy waxee sax doo def 100% sa kii ci GPS bi yow chaque jour da nga war di demee sa xel ba pare di xool fi nga jëm sa téléphone boo ko ubbee chaque jour dina la wan tali bi yaatuwaay bi ancuraa bi affaire yooyu quoi ak tunnel yoo xam te ne entourage bi dafa autour bi parce que camion mi ngi yow chaque jour da nga war a xam sa camion lu muy mesurer mi ngi mesurer 4 mètres 2 mètres 50 anchura la altura 4 mètres léegi yow loolu boo ko xamee jeex na quoi bu la yóbboo foo xam te ni gis nga ni yow tableau bi dañ faa def 3 mètres nga xam ne fii camion bi xaju fi mënu fee dugg anchura bu nekkee menos de 2 mètres 50 nga xam tamit mënu faa dugg après loolu boo xamee tamit di nga xam fan nga war a dugal camion ba foofu war a dugal nga tey jii boo dem fenn nga gis mu jaar la ci benn pueblo mooy dëkk bu ndaw comme ça nan laa ko mën a waxee rek camion bi nga nekk Sénégal camion bu toll nii mën a jàll parcelle ci koñ xam nga lii boo dugalee ci koñ bëgg a jàdd nii xam nga du jàdd day laal miir yi nekk ci wet gi waaw léegi yow sax du da nga war di teggi pueblo yi mooy da nga war a teggi dëkk yi ndaw yi autoroute ngay daw dina la dugal ci dëkk mais comme ça boo xamee foo xam ne almacén mooy fi nga war a décharger dafa nekk ci biir dëkk bi moom dina la jaar la ci yoon boo xam te nii moo di nga mën a egg ba foofu mais bu fekkee ni yow tamit dalaa jaarale nga xool ko bu baax dalaa jaarale foo xam te ne xaju fi yow yaay xool fi nga bëgg a jaar comme voyage bii nii ba may yéeg parce que maa ngi waroon bàyyi benn enveloppe DHL bu nekk Allemagne mais frontière bi ak France boo duggee tuuti rek léegi tali bi nga xamante ni fa la ma GPS bi doon jaaral dañ koo baare GPS bii di ma fa jaarale fa force mais kii tamit di ma teggiloo mais fu ma teggiloo tamit baaxul léegi man li ma def mooy dama jaar fi ma kii jàlloo wër ñëwaat ba wut fu ma taxaw daal di xool fan laa mën a jaar ba egg fi ma bëgg te du ma jaar fenn foo xamante ni nii camion waru faa jaar ma bës ko léegi nga def ko da nga koy noonu camion bi jaar fii léegi moom camion bi day jaar foofu fi nga bëgg mu jaar fa léegi ma jaar fa wiiri daal di ñëw dugg mooy gën naa sori parce que fi ma waroon jaar dama ko tegg jubal ci kaw am na beneen tali boo xam ne yaatu na ñëw dugg na ci biir pueblo bi mais nekkul tamit jaaraloo ci foo xam ne mooy loolu quoi après te gisuma tamit benn provision pour camion jaar fa fenn fu interdit camion jaar fa après moo tax maa koy kii foofu daa fay jaar daal dem yooyu tamit foo nga xam nga te loolu tamit métier bi nànk-nànk ngay dem di ko xam lu wax nànk-nànk yow maanaam de loin rek boo commencé ba xam ba miin camion bi de loin rek di nga xam fii camion war na fay jaar war a fay jaar de loin boo nekkee ci kii bi ndax day dem ba mel ne oto bu ndaw ci yow te man pour man sax moo gën a commode oto bu ndaw marchen de parce que lii 90 la yam yow am nga marge bu mag pour rectifier oto bu ndaw gaaw naa fay demee noonu yu mais kii nekkul loo xam te ni moo am na foo xam ne boo fa nekkee moom mënatoo rectifier moom wala boo fa kii te volant bi nekkul ni tamit volant boo xam te nii da ngay bàyyi rek muy def nii comme oto bu ndaw di kii waaw volant bi nekkul lu diis comme ça mën nga ko use ak sa benn loxo
mais tamit nekkul loo xam te nii tamit da ngay kii nii rek muy da nga koy bàyyi nii muy dem di def nii wala demee noonu comme ça yow mën nga gëmmentu nga kii ak tey li nga mën a gëmmentu daw ko ci distance ak camion mënoo koo gëmmentu daw ko ci distance ak oto bu ndaw bu dee oto bu ndaw wàcc nga tali bu yàgg kii nag mën ngaa gëmmentu nga gis nga daw benn au moins 50 secondes wala affaire demee noonu xam te dafa am sax benn kii bu lay wax boo wàccee tali bi day sonné comme ça boo defee nii waaw day sonné très sonné wala ne yow yaa ngi génn ligne bi wan ne la yaa ngi génn ligne bi quoi yow fekkee da ngay nelaw nag nga yeewu nga daan ne man maa ngi damaa gëmantu xaaral ma tourné parce que nelaw moom sax ci simili ci ay secondes rek mën nga cee yàlla traité mu ngi def accident wala demee noonu gëmantu moom buy ñëw moom lu ndaw bu yóbboo nga gaare bu yóbboo nga taxaw gaare parce que tey yàlla traité boo def accident boo deewee yaay perte ñoom assurance lay ni fay boo gaaree buñ la woowee lu tax nga gaare dama gëmantu duñ la wax dara dañ naan ku mën a jël frigo bi dañuy xool wet googu ku jege bu fekkee lu urgent la dafa war a egg te ñoom lu urgent sax dañ koy def fii dañ koy def heure bee kii mu nekk lu xonk mu ne yow lii heure bi da la war a fekk foofu mais bu fekkee nekkul lu urgent mën nañ ne la kon defal foofu descanso bi sa noppalu 9 heures de temps yi après nga départ nga ne ok après nga nelaw ba doyal yow sël mu brosu def li ngay def di gën a daat daw naa ko dem mais gëmmentu moom égal gaare nelaw waaw parce que fii heure ngay dawal yow chaque jour mën nañ ko calculer ci semaine yow semaine bi yaa ngi am 56 heures de conduire maanaam su ma ci français nag day xaw a kii nag mais nii laa 56 heures nga am pour dawal ci semaine bi ci journée bi yaa ngi am pour dawal 9 heures de temps ci semaine bi de 7 jours yi yaa ngi am 56 heures mais chaque jour ci semaine bi yaa ngi am 9 heures de temps dawal mën nga cee yokk ñaari yoon 10 heures de temps mën nga cee yokk ñaari yoon 10 heures de temps comme ça mën naa daw mardi mën naa daw lundi 10 heures de temps mën naa comme ça su ma génnee lundi mën naa daw 10 heures de temps comme ça damay daw 10 heures de temps yi nu ma koy defee mooy nga daw 4 heures 30 bu la neexee sax nga daw une heure taxaw bu la neexee nga daw 2 heures taxaw bu la neexee nga daw 3 heures 30 mais amoo droit passé 4 heures 30 4 heures 30 moom amoo droit daw lu ëpp 4 heures 30 ngay daw nii te taxawoo 45 minutes amoo droit day feeñ ci kii bi moo nekk ni carte bi li mooy la wan li ngay daw ak lépp léegi policiers yi moom bu ñëwee jël sa carte dugal seen carte ñoom da leen wax yow temps bi nga daw ak temps bi nga war a noppal lu ci nekk loo xam te nii dañ ko ci def te waroo koo def day feeñ dañ koy gis ci machine bi après ñaan lay génneel ticket yoo war a fay jox la nga jox ko sa impresa après ñoom ñu dénonciar comme ça dafa am yoon quoi buñ la jàppee ñoom buñ la jàpp rek ne la am fayal lii de lii nga war a fay wala yooyu de déedéet dañ lay jàpp jox la benn kayit bi wala ne diw de jàpp nañ ko jour temps bërëb temps gis nañ ni jour bii ak heure bii daa waroon taxaw te dafa waroon taxaw noppalu 45 minutes waaye defu ko tegaat na ci fukki minutes wala tegaat na ci fukki minutes ak juróom yoo xam daw na ko te taxawul léegi nag këyit boobu nga jox ko sa société bi ngay liggéey société boobu nag waa trafic ñoom Gojaas bi daa def dénonciable comme ça dañuy def ñaari copie benn bi mooy yow beneen bi ñoom trafic mooy comme service de mine Sénégal le service de mine daa di ne société bi ñun de Gojaas bi nee nañ ñu diw de bërëb jour temps daw na lu ëpp 4 heures 30 minutes yoo xam ni taxawul ëpp na 4 heures 30 minutes yoo xam taxawul teg na ci fukki minutes wala teg na ci fukki minutes nag juróom lan moo waraloon loolu société bi woo la na la diw nga ne waaw mooy la yow jour temps ci bërëb temps daw nga ñeenti waxtu xaaj fanweeri minute bokk ala xaaj
yoo xamante ne nii weesu nga ko teg nga ci fukki minute ak juróom lan moo taxoon nga teg ci fukki minute ak juróom yi nga ne ah boobu de damaa demoon ba war a am fu may taxaw mu fees amu fu ma taxaw ñu ne ah waaw léegi ñu bind trafic ne ko diw de nee na jour boobu dafa dem ba station bu mu war a taxaw mu fees amuloon fu mu taxaw léegi ñoom nag mën nañ ne ah ok xool gis ne yow lii nekkoo loo fréquent wul ci yow nekkul looy def chaque jour tal na la benn yoon ñaari yoon garaawul après ñu ne kon garaawul ñu jaroon muy fay ñu bàyyi la ñu ba léegi nag dossier bi nag war a egg sa kër comme ça bu nga joxee société bi wax loolu ñoom dañ naan ko ok ñaaray am ñu indi ko sa kër mooy boo bëgg sa lettre bi sa kër rek mooy da nga war a dem fay mais bu ñëwul sa kër nag bu dossier bi ñëwul sa kër rek mooy yow baal nañ la ko quoi baal nañ la ko après jeex na mais tamit bu man mi am na benn jour ñu jàpp ma fekk dama waroon egg ci base bi bu fekkee da ngaa war a egg ci base bi comme ça bu fekkee man dama dawal 9 heures de temps yi ba 9 heures de temps yi jeex fi ma nekk ak pour egg ci base bi mooy sama fi mu egg ci base bi may bàyyi camion bi bu nekkee 1 heure de temps damaa war a noppal 30 minutes daa daw 1 heure de temps yooyu egg bàyyi fa camion bi mais bu fekkee ni daf mu noppalu ma 1 heure de temps yooyu ma daw ko léegi nag multu bi koroog ñu ne waa ji daan na ma bi 400 euros la mu ne ma nag jox ko impresa bi man dem jox ko impresa bi société bi may liggéey après ñoom ñu bind waa trafic daal di may kii société bi daan ne ma saa lan moo taxoon nga noppalu woo 30 minutes yi léegi ma ne ko bu ma ñëwee ba Guar Roman laa kiw dama saltar salida bi parce que boo dafa am benn société ñun waaye mën nañu faa dugg ak yooyu gaari camion bi sangu def lépp daal di wàccaat mais dama saltar dama kii salida bi quoi te tey moom waaye mënuma war nga taxawaat feneen parce que am na station ci yoon bi wax na dëgg léegi mu ne ma ah xaaral ma bind rek ba xam waa trafic lu ñu may wax loolu ak léegi boobu ak léegi am na 1 mois man tamit ba léegi lettre bi ñëwagul sama kër multi boobu ñëwagul sama kër ba léegi moo tax fay xaw ma dañ ma ko baal xaw ma ndax dina ñëw xaw ma bu dee France comme ça man këyit espagnol laa yor waaye dañ maa jàpp France dama koy fay balaa maa bougé fi ma taxaw bokkul ak boo nekkee Espagne bu dee France dañ ma jàppee ma def infraction comme ça ma daw li ma war a taxaw après 4 heures 30 minutes yi ma daw ma war a taxaw 45 minutes noppalu taxawuma ko ñu arrêté ma France parce que li day nekk ci kii bi 28 jours lay nekk ci tachographe bi mais ñoom waa Espagne mën nañoo pédir impresa yi mu jox leen durée bu 2 ans sa kii parce que impresa bi dafa war a téye affaire bi 2 ans comme ça ñoom bu ñu gisee ni yow yaa ngi def ay infraction mën nañ ne jox leen ñu kii jox leen ñu temps de condition yi mu yor ci 2 ans yi mujj léegi ñoom ñu génn ko jox ko waa trafic bu leen ko laajee dañ ko war a jox mais tachographie moom 28 jours la ci am pour effacer wu 28 jours boo defee infraction 1 mois comme ça 28 jours passé xamal ni yow ci bu dee ay France ak yooyu bu la jàppee foofu ñoom mënuñu ko gis mais Espagne moom bu ñu ko laajee sa société ñu jox leen ko léegi lu ñu doon wax ci temps condition temps conduire yow bu fekkee ni semaine bi yaa ngi am 56 heures de condition léegi journée bi yaa ngi am 9 heures de temps mais ci semaine bi chaque jour yaa ngi am 9 heures de temps mais ci semaine bi mun am nga droit daw ñaari yoon 10 heures de temps waaw 10 heures de temps yi nag comme man ni ma ko defee man damay daw 4 heures de temps taxaw 45 minutes daw 4 heures de temps taxaw yeneen 45 minutes mu nekk 8 heures mu des ma yenn 2 heures de temps yenn 2 heures de temps yi nag ma daw 1 heure de temps yi beneen 1 heure de temps bi des ma wër fi ma taxaw parce que bu dee yenn heures yi France
ak Allemagne même Espagne tamit Hollande moom bul laal day jafe pour nga am foo gaare ay Belgique yooyu day jafe pour nga am foo gaare moo tax da ngay teel a bu yenn heure yi rek bu fekkee ni mën ngaa taxawal quoi moo gën sinon da ngay dem ba sa temps di jeex te doo am foo taxaw waaw léegi yow da ngaa war a taxaw léegi ñaari 10 heures temps boo ko defee ñaari yoon nag jeex na mënatoo ko def 9 heures de temps rek ngay dawal par jour jeex na léegi tamit pour noppalu bi yow yaa nga war a noppalu 9 heures de temps bu dee benn nit yaa nga war a noppalu 9 heures de temps ñetti yoon nga ko mën a def mooy tempo de descanso réduit ñetti yoon nga ko war a def yi ci des yëpp yeneen ñett yi mu nekk 11 heures de temps la war a nekk 11 heures de temps 11 heures de temps yi bu la neexee nga dagg ko comme ça nga noppalu 3 heures de temps comme ça nga dawal 4 heures de temps wala 5 heures wala 6 heures wala kii mais man nu ma ko defee laay wax ma dawal 4 heures de temps nekk benn sitio boo xam ne neex na ma wala yooyu ma gaare su ma mënee dawi sangu lekk dara après su fekkee am naa 1 heure et demie wala yooyu ma dese wala dara wala 1 heure de temps moo mën a nelaw tuuti daal di jug dawalaat léegi su ma dawalaatee su ma dawal 4 heures de temps dina ma dawalaat yeneen 4 heures de temps après dawal 1 heure de temps fekkee 9 heures de temps la fekkee 10 heures de temps wala ma dawal 2 heures de temps après ma noppalu nag 9 heures de temps ma tëdd sama 9 heures de temps noppalu waaw fii noonu la ñuy dawalee ci 2 semaines yi munoo passé 90 heures de condition ci 2 semaines yi tegaloo yi biséménal lañ koy condition biséménal munoo dawal lu ëpp 90 heures de condition ça lépp temps la quoi waaw lii nga war a daw lii nga waroo koo weesu waaw heure boo koy weesoo bu la jàppee nga fay noonu nag laa fay demee fii quoi mais yooyu yëpp tamit nekkul lu kii booy comme ça booy def cap bi mooy capacité d'aptitude professionnelle bu ngay wut fii boobu boo koy wut dañ lay jàngal yëpp heure de conduire yeeg tempo de conduire réduire rek ak yooyu yëpp dañ la koy jàngal nga xam ko jàpp ko dafa pare nekkul lu difficile tamit ndax lépp da nga koy yor ci tachographe bi comme ça da nga koy yor ci camion bi nga fi nekk nii man kii moom mooy wax heure yi ma daw mi ngi nii nee naa ma daw ko 48 minutes waaw bu ma bëggee xam ñaata moom ma dese su ma duggee laaj ko mu wax ma ñaata temps laa dese tachographe bi tamit su ma ko laajee mu wax ma ñaata temps laa dese xam nga donc nekkul tamit lu difficile quoi wala ngay kii wala fay demee man moom lépp comme ça loo xam ne nii mën naa koo yor mën naa ko am nii su ma ko soxlaa laaj question nekk dara mu wax ma ko du ma ko nekk di ko jàpp sama bopp du ma nekk di ko jàpp sama bopp la fay demee même ba ci tali yi rek tali yi dama koy xam ni parce que dama sax jour ma gis ko wala demee yu demee noonu mais nekkul ni dama loo xam te nii dama naan man maa ngi war a dem Allemagne dañ koo xam parce que sax jour nga def ko ban tali laa war a jël tali bii laa jël tali bi tur jàpp tur tali bi war a tur kii waaye nga ci métier bi da ngay dem ba xam ko mais man nekkul loo xam ne forcément dama koy war a nekk di ko kii wala fa dem même arrêt yi tamit arrêt de descanso yi mooy arrêt yi ngay noppaloo da ngay dem ba xam fu ñu nekk sa métier sax du yaa ngi ci kaw kii bi mais man moom nekkuma genre yi nga xam te ni dañuy fixé wu ne man damaa war a xam tali bi nu mu tudd ak tali bee nu mu tudd ak waaw dañ ko xam mais tamit nekkul loo xam te ni mooy loolu waaw ak tamit examen comme ça examen cap bi ma def rek ba ma ci pare naa ci nekkul lépp laa téye sama bopp parce que métier bi tamit am na yoo xam te ni bon soxla nga ko soxla woo ko am na loo xam soxla nga ko soxla woo ko heure yi nga war a daw ak yooyu war nga ko xam affaire yi demee noonu mais am na yoo xam tamit man su nekk lu ma am lu ma jaaxal man jàng naa ko mais su fekkee daf maa jaaxal damay dugg internet bi posé ko question ne ko lii de li affaire yooyu lan la tachographe bi wax ci lii après mu gënal ma ko nga lire ko xam li tachographe bi wax après jeex na nga xam ko te tamit day changé moo tax ngay defaat chaque année chaque 5 ans sa cap bi day jeex nga koy defaat
doo defaat examen bi quoi da ngay defaat de course bi ngay defaat mooy da ngay dem jàngaat ko quoi ñu wax la tamit yu bees yi génn après jàngaat ko yu demee noonu lay demee quoi mais nekkul ni da nga defaat examen moom beneen nga koy def mais chaque 5 ans da ngay dem defaat kii man mii 2024 laa war a defaat course bi pour renouveler sama cap bi 2024 lay jeex. noonu la fii daal affaire yi moom noonu la demee nekkul lu metti difficile pour nga xam fi ngay dem jafewul GPS nga yor man su may dem damay taal ñaari yëpp parce que bii nii dama wax fu am radar bu accident amee ci kanam mën na la ko bañ a wax bu ñu daggee tali ba mu doxee def moom bu ñu daggee tali bi bu amee bañ baaree tali bi wala fa demee noonu mais bii da lay wax lépp quoi da lay wax radar yi yeeg da lay signal radar yi am ak lépp quoi mais da nga koy fay nag da nga koy abonné par at quoi ay fay mu fàttali sax ñaar laa fay abonnement tom-tom mais moom lépp la lay wax accident bu amee wala yu demee noonu lépp da la koy wax quoi wala dagg tali bi wala yu demee noonu lépp da la koy wax te da lay jox alternative chaque jour comme ça bu fekkee ni dafa gis ni fii dafa am circulation xaw a yéex boo génnee fii jaar mooy gën a gaaw da la koy proposé léegi boo ko nee waaw après moom mu jaar fa quoi loolu moo waxoon question yi ma bëggoon wax ci kii bi ci yi nga xam ne gis naa ko tey ci YouTube beeg yooyu ma tontu ci nii quoi vidéo bu gàtt lay nekk naa ko dagg dugal ko ci YouTube bi ak lu ma ci mën a dagg def ko ci TikTok bi tamit naa ko ci dagg def ko ci TikTok bi